question de sécurité ñun ñëpp ñu def 1 minute de silence wala 1 minute de prière jagleel ko mooy seen ñi nga xam ne àndoon nañoo ñun ci xeex te yàlla def ñu def ba seen bakkan rocci moo xam keroog wala diir bi yàgg xeex bu métti bi wala gannaaw bi ñu yegsee ci nguur gi léegi tey jii rek am na suñu jigéen yu baax ñuy wax Aminata Tall bu nekkoon fële ca Suisse tey jii ci waxtu yi wax nii amaana nañu koy rob kon mboolem seen yi nga xam ne àndoon ak ñun te ci diggante bi nekkatuñu fi kenn ku nekk ci ñun na def quelques secondes ci diine bu bokk ci gëm-gëm bi mu bokk ñu defal leen ñaan yàlla yërëm leen te jéggal leen bismillah. léegi nag gannaaw ngeen tàccoo seen bopp ba noppi li ma leen di ñaan ci tegu mooy li ma leen wax démb ci vidéo bi mooy ñun ñëpp nañu ànd ak teg bu ko defee message bi ñu jàllale ko bu ñu paree nag ñu defaat animation ci li nga xam ne mooy baaxu Pastef mooy suñuy wayu dak bàq ak leneen lu mel d'accord nañ ci loolu d'accord nañu ci loolu man xam naa ni waa côté bii ñoom ñooy njëkk a perturbé kon ñii ci digg bi ñooy njëkk a perturbé ah kon gars yi dañu leen waa gauche très bien kon li may njëkkee ci sama wax mooy nuyu mboolem seen sénégalais yi ñi nekk fii ci biir réew mi ak suñu jàmbaar yi nekk bitim réew nga xam ne ñoo joxe lancement bi keroog ca Milan ñoom ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo goo xam ne amul fu mu yem ñu ngi leen di jaajëfal di leen delloo seen wàccuwaay di leen jox orma gi nga xam ne moom moo war suñu digganteeg ñoom bu loolu weesoo nag ngeen may ma remercier féliciter kuréelu diine yi nga xam ne ànd nañoo ak ñun ci biir parti bi lu mel ni mouvement doomu daara nga xam ne ñëw nañu fii def fi liggéey bu ñëpp gis def fi ay ñaan te saa su ne ñu ngi koy def buñ ko gisee buñ ko gisul bi muy métteeg bi muy yomb ma delloo njukkal mouvement doomu jàngu bi nga xam ne ñoom it ñëw nañu ànd fii daal fii def ay ñaan
yàlla barkeel ko moo tax ñu mën fay daje ci nii ma rendre hommage nag aux femmes du bois sacré nga xam ne ñoom it yemuñu ci ñaan gi waaye bi xeex bi di métti yéen ñëpp gis ngeen fameux bouclage de ma résidence à Ziguinchor ñu taxawoon ci premier loge bi bokk ci xeex bi kon mboolem seen ñooñu ñëpp kenn ku nekk ci gëm-gëmam ñu ngi lay gërëm di la sant te di ñaan yàlla sa ñaan nangu